yàlla suñu loxo mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci àddina rawatina murid yi nag. dëgg la waaw xam ne fii nga xamante ne nii fi la nekk ci Suède. Suède di réew moo xam ne day jouer rôle bu déterminant. ci vie tubaab yi. ci àddina bi. moo xam sur le plan diplomatique. sur le plan économique. ak technologique. ak sax littéraire. ndax bu ñu fàtte ne bu ñu delluwaatee ci wàllu littérature. nun murid yi maanaam benn littéraire ci àddina. boo xam ne nii maanaam nun jàpp nañ ne féete na ko Sëñ Tuubaa amul. Sëñ Tuubaa moom mooy suñu littéraire. kon fii nun Scandinave bi li tax nit ñi war noo gën a jàppale ci kër Sëñ Tuubaa gi mooy bokk na ci liñ façon yéene. mooy prix Nobel wu xasaayit nu di ko joxee fii ndax Nobel Alfred Nobel mi nga xam ne moom lañ tuddee prix Nobel fii la dëkk ci Suède. waaw kon loolu suñu yéene mooy bis mu demoon ba am kër Sëñ Tuubaa di organiser événement boo xam ne prix Nobel ci yoonu murit ci ñi nga xam ne dañoo liggéeyal Sëñ Tuubaa te def ko ci bañ ko def ci xasaayit dong waaye ñi koy liggéeyal ci jàkka yi ñi koy liggéeyal ci yeneen wut ay prix Nobel yu baree ci yoonu murit yoo xam ne fii li ñuy ñëw ci kër Sëñ Tuubaa gi fii di ko fi joxee di ko jox murid yi nga xam ne ñoo gën a liggéey Sëñ Tuubaa ci àddina bi ni ñuy joxee prix Nobel économie paix littérature médecine ainsi de suite loolu nun dañu bëgg bis bu ñu amee kër Sëñ Tuubaa te am ko fii di ko def fii ci dëkk bi di ko joxe di ko joxe Sëñ Tuubaa loolu nag noo ngi ñaan kon murid yëpp jàppale nu ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi ba kër Sëñ Tuubaa gi nu bëgg fii ci dëkk bi ci Stockholm yàlla defal na ko su ko defee nu mën a organiser Sëñ Tuubaa liggéey bi nin ko bëggee ndax noonu ko dañuy nekk fii ñu di ni yët ay liggéey yoo xam ne Espagne la nekk ak France ak Amérique ñu yëkkati suñu alal di ko ci def ndax loolu moom mooy li nga xamante ne ni moom amatul frontière léegi dëgg la kon noo ngi ciy woo ñëpp di ñaan yàlla itam nag bu noppee lépp yàlla nañ ko def